Bismillah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko ci Al-Mouridiyyah Pro da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga wal hariyatu able mu addaatu lu ñuy delloo la sopp nañ buñ la abbee nga able ngir yàlla waaye nag kookee ñu abal war naa góorgóorlu ci delloo si loolee mu abboon yàlla moom dana war lu maa la nga xam ne yuuxaa bu def na mën a fàddu xale yi ci moom suñ ko abalee loo xam ne neex naa njublam di lay bu layee rek ñu ne ko fayal lu may nag mu am ay seere yu leer yoo xam ne ñoo seere ni moom kat sàgganu ci jublamu ci yàllaa ci dogal loola su boobaa moom kon du fay loola waaye bu dul loolu rek mu war a fay wala yàlla man du war na nag maa la nga xam ne laa yuuxaa bu deful mën a fàddu deful mën a njublam xale yi ci moom min xam diñ ci ab jaam aw daabati wala daaba bu fekkee lañ ko abaloon nag moom neexut a njublam nit ki ab jaam lañ ko abaloon mbaa daaba yu demee noonu daal moom lu mu ci wax rek ñu gëm ko ba gis lu ko teddi ndax loolu daa neexut a njublam moo tax illaa an yataxat daan dani mooy yëpp jalgati lu may nag daa jalgati mooy wees fa mu war a yem anam yi wees fa nga war a yem daa bari lool nag mel ne mu àbban machine da ciy sëf nangam dem sëf ci lu ko ëpp mbaa da ci dem béréb sàngam dem weesu foofu yooyu yëpp ak jàggati la bi ci loolu amee moom kon bu daal di war a fay ndax moo wees fa mu war a yem bala ca xew ca wal moo daxu ka ñu dénk in xaala ne wax ne ne raddatu delloo naa alwadi xata ndénkaan la iléegi jëm ci yow suddi xakoon dëgg la lef ko koo xam da nga koo doyloo ba dénk ko bu ngeen jiwmoo nga ne ko ana laal dénkoon mu ne la delloo naa la ko nga ne ko déedéet delloo ma ko de dañuy jàpp ni wax na dëgg delloo na la ko ndax yaa ko wóoluwoon ba dénk ko la nga ko wóoluwoon rek lañuy jàpp ni moo nekk ci moom illaa an yakoon dara mu dafa nekk nag abadaha di ko ngëboon bi ishaadin ci seere loo lu may nag ba nga koy dénk dangaa sàkkoon seere ni leen seere leen ne maa ngi dénk diw mi nangam moom nag mu sàggan ba bi mu ne delloo na la ko itam néewut baa koy delloo diw ak diw ñoo ko seere su boobaa yow yaa am dëgg ndax dañuy wax ne danga koy wax ne ko man baa lay dénk dangaa wutal ay seere kon nag ba ngay delloo si dangaa war na wut ay seere yu seere ne delloo nga ma li ma la dénkoon wa in qaala ndéem wax na ne zahabat ndénkaan la dem na fa huwa kon moom mu saddaxun ku ñu dëggalal la di ku li xaali ci lépp mbir bu fekkee daa wax ne la ma dénkoon daa réer mbaa daa nangam daa laata daal dañuy jàpp ni wax na dëgg rek ndax yaa ko doy la woon ba dénk ko ku ñaaw njort ci moom daal la ñuy waatloo waaye bu ñaaw njort ci moom ca la wax daal dañuy xam ne rek yaa ko doy la woon wal xaariyatu able nag moom laa yu saddaxu def ko dëggalal fii xalaakihaa ci alkoom nga fii maa ci la nga xam ne yuxaa bu def na mën a fàddu xale yi ci moom ak baamu rek la daa bëgg a wax ne bu fekkoon ne nag moom du woon ak dénkaane ak able la kooku moom lam abboon bu dee lu ñu mën a njublang bu layee rek ne ko fayal ñu ko waxe woon ci gannaaw léegi wa man taxat daa ko jalgati xalaa wadihatin ci ndénkaan damina xaa mu gàddu ko maanaam buñ la dénkee nag dangaa war a sàmm ndénkaan la ba delloo ko la ko dénkoon ndax kóolute la ko war a sàmm ngir yàlla boo ci defee loo ci war a def nag mu jalgati ja daal di war a fay boroom bokk na ca nag mu dénk la nga dem dénkaani waat waaw te amul lenn ngànt lu tax di ko dénkaani waat mu nag mu doy loolu dénk la nga dem di ko dénk keneen loolu jalgati nga ci dara xewee rek nga war a fay wa in kaanat ndéem nekk na moom dénkaan la danaa niira di ay dinaar farat daxaate mu delloo leen fii surratiha ci seen këmbukaay summa xalaka topp ñu alko faxa duxtuli fa kon wuteex na fii todd nii ni ci warlu lool bu fekkee dafa nekkan wurus ak xaalis ci misaal mu dénk la ko def ko ci am mbuus mbaa ci am defukaay daal jël nga la mu la dénkoon faj ca soxla waaye fexe nga boo ñëwaat lu toll noonu delloowaat ci mbuus ma ca fam ko defoon daal yàlla dogal na ñu sàcc ko mbaa mu jékki-jékki réer am na ñu ne faaw ñu fay loola ndax lu metti metti li la dénkoon bàyyi woo ko noonu fajal nga def say soxla ñenn ñu ne déedéet kenn la ci teg dara lii moom yàllaa ko dogal rek ndax ba nga fajee soxla itam teewut wàññiwaat nga lu toll noonu delloowaat ca defukaay ba kon sa jaan wàccoon na boobu lii moom dogal bee ñëw rek
o ma nit tajara ku yaxantu bi wadi xatin ci dénkaan fa dalika loolee makruh lu ñu sib la li mu wax ne bu ñu la dénkee nga di ci jéem a yaxantu ngir am bénéfice lu ñu sib la aajowoonaa teqale ba mu yem ci sib rek mooy bu fekkee lañ la dénkoon day loo xam ne day lu ñuy peese mbaa ñu koy natt mbaa ñu koy wàññi nga xam ne delloo lu toll ne moom dana yomb te fekk yow it mën nga sa bopp maanaam am nga am boo xam ne bu loolee sànkoo itam fay boroom dana la yomb foofu rek lañ koy sibe waaye lañ la dénk bu fekkoon ne daa doon loo xam ne kenn du ko peese kenn du ko natt kenn du ko wàññi mel ne ab rajo wala montar wala xar wala bëy lu ñu tuddee mu xawam lañ koy tuddee kooku moom day araam nga da ca soppandiku ci kenn wet te amoo ci ndigal moo xam na nga cay yaxantu ñi ki jaay ko bëgg ci bénéfice ak yu demee noonu moom day araam muttu la xam amul teqale bu fekkee ne nag moo la may ndigal moom ci lam la dénkoon jàpp ne ak lum la mën dénk rek bu la mayee ndigalul soppandiku ja rek am nga sañ-sañu soppandiku ja kon soppandiku ca la mu la dénk ñetti anam la benn bu araam te mooy bu fekkee lam la dénk mayu la ca ndigal te it nekkul lu ñuy peese mbaa natt mbaa wàññi tey lu mel ne xar bi ma waxoon kooku day araam moom nga def ca dara ci soppandiku te amoo ci ndigal ñaare bi mooy loola sax lu ñuy natt la mbaa wàññi mbaa peese nga xam ne delloo lu toll ne moom dana yomb waaye yow dangaa ñàkk nga xam ne loolee bu laatoo loolee bu sànkoo doo xam fooy jëm ba delloo boroom lu toll noona kooku itam day araam bi ñu sib nag mooy loola nekk lu ñu natt mbaa peese mbaa wàññi ni ki ay dërëm wala ay dinaar wala pepp wala ceeb wala ay nan yu mel noonu nga soppandiku ca nag waaye yow jekku nga sa bopp jekku gu toll ne bu loola sànkoo itam mën ngaa delloo boroom lu toll noona kooku nag moom la ñuy sib rek yam ci teew nag bu ñu la dénkee nga jël dénkaan di ca commerce ba am ci bénéfice moom yaa ko moom mooy warit fu bénéfice ba la xoo ñeel na ko in kaan dem nekkoon na xëy na di kee fekke la la dénkoon day wurus wala xaalis nga doon jaay ko jënd ba am ci bénéfice kon yaa moom bénéfice ba waaye boo ci pertoon tam ci nga war a fay waaji moom lu mat li mu la dénkoon wa in baax dem jaay na alwadi xata dénkaan la waxee te fekk na moom xardun mi marchandise farab bu xaakoon boroomam mu xayaru ku ñu tànn loola fi samani ci jàpp njëgg al qiimati wala xayma ja yow ma taxaddi ci bisub jalgati wax bu la dénkoon loo xam ne du wurus du xaalis yow nga dem jaay ko kon bu fekkee dara wéegu ca fi ko wax ne ko bu la neexee tebbi jaay bi jël sa yëf mu des nag bu fekkee xas nga wéy ba noppi moom jaay na ko te mu ne su jotaat jëmm ja kon dañ ko wax ne ko seetal njëggam ko jaaye woon ak xayma ji nga xam ne moom la ko ñi ko xam di xaymaa lu ci ëpp rek ñu jox la ko te xam nga da ko kooku jaayee ak njëgam dëgg-dëgg ci bisoom ceeb defee lam ci war a def ci buñ wooyee gaa yi ko xam ñu di ko seet mën naa apparti lool ndax boo dee moom mën naa am rek mu néew doole am yi ci daal koy jaay lu yomb yomb kon nag nees naa seet ñi ko xam ñu xayma loolu bis boobee bu ca defee lam ci war a def fu xayma ja tolloon rek ñu fayloo waa ji ki ñu dénkoon xayma ja bu ko neexee mu bàyyi njëkk dañ fay ko xayma ja bismillah ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko ci Alfayda Pro da ngeen di bës fii ñu bind sabone bi fiika ya Allah